alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad almakin wal amin wa ala alihi wa sahbihi wa khadim wa ummati wa zallama taslima. yéen mbokk jëri nga xam ne yéen a ngi ci daara Bara moom sëñ Touba ak mbokk jëri nga xam ne ci pencum bari jàmm xumma di sunum penc ak mbokk jëri nga xam ne daara Serigne Cheikh mi jaari sunu daara ak mbokk jëri nga xam ne ñu ngi ci groupe bu sant Serigne Touba. yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di leen jégalu ci kàddu gi di ñaan yàlla mi nga xam ne nee na moom képp a mën a dimbale mu dañu defal ndimbal ci daraje Seexul Xadim yéen jiin am ngir lageel Seexul Xadim yàlla na ko yàlla matal sëkk ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa mel ne tey la yowmul xamis te moo di bisu alxamis di fukki fan ak juróom ñeent ci weeru wolof te moo di kori di sawal 1441 ci gàddaay gi wa kazalika itam di la 11 juin 2020. alxames ji jot nag ci daara Bara moom sëñ Tuubaa bi ñu ko tàmbalee ba léegi ñu koy jagleel taarix te moo di ak fàttaliku. waaye tey yi su ko yàlla dogalee ñi àndoon ak Serigne Touba kenn ci ñoom te bokkoon ci ñi bokk ak Serigne Touba ak mbokk mook Serigne Touba ñoo bokk dëkk buñ ganee jamono mook Serigne Touba ñoo bokk ay maam Serigne Mor Penda Mbàkke la bëgg waxtaane tey jii su ko yàlla dogalee. kon groupe bu sant Serigne Touba moom moo tax tey ma leen di ziar ndeysaan waaw ay sëtam ma nga fa ndeysaan di ziar itam waa koñ bii nii ndeysaan Serigne Moudou Mor sunu imam ji ak Serigne Fallou ñooñu itam ay sëtam lañ ak waa Mbampana dëkku Mbampana Serigne Mor Penda moo ko sancoon ci ndigalul Serigne Touba ak waa gaar ba kon tey jii su ko yàlla dogalee Serigne Mor Penda Mbàkke moom lañ bëgg a waxtaane su ko yàlla dogale saa bu ñu waxee ba jum nag na ngeen ñu jéggal moo xam ki doon waxtaane seen maam la wala maami jàmbur wala seen mbokk la wala mbokkum jàmbur li ma dul def daal mooy di fen tatay ko fen juum nag moom ñëpp ay juum alhamdulillah noonu la dem. Serigne Mor Penda Mbàkke mi ngi ganee jamono fii ca Mbàkke Bawal bu ñu ne Mbàkke Bawal nag ñu bari xam nañ ko ndax falan ne boo jógee Touba am na oto yoo xam ne naan Mbàkke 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 bu nekkee Touba bu nekkee Mbàkke naan Touba Touba boo bëggee ñu xam leen nga ne Mbàkke Touba yi kon Mbàkke googi fa la Serigne Mor Penda Mbàkke mi ganee jamono 1866. alhamdulillah way juróom wu góor mu tuddoon Serigne Daam Sayna bu Mbàkke moom Serigne Ahmadou Jose moom Serigne Ceerno Farimata moom maam Xaram Mbàkke moom maam Xaram Mbàkke. alhamdulillah way juróom wu jigéen moom lañ koy dàkkantale te moo di soxna Penda Ka. ñu wax ne Serigne Mor Penda Mbàkke way juróom te moo di Serigne Daam Sayna bu nekkoon jàngalekatu alquran moo ko jàngal alquran. alhamdulillah kon Serigne Mor Penda moom way juróom moo ko jàngal alquran te itam loola daana am xëy na jamono ji lañu bari mënta jàngal seenu njaboot mënul leen a yar xam nga yar sax moo gën a yomb la ndax yar moom mooy dangaa wax ak sa doom wala sa soxna danga def nangam wala ma def nangam xam nga loolu yomb na bokkut ak xam-xam nga xam ne moom alxuraan ji day nekk ci yow nga mën koo tàmbalil ba siin mim ba mu jàng alxuraan ba mokkal ko moo tax ñu bare seen wayjur moo leen jàngal alxuraan ñoo leen jàngal xam-xam moo tax jamono ji lu nit ñi war a gën a sonni seenu njaboot rek dana ci baax de. Serigne Mor Penda kon wayjuram moo ko jàngal alxuraan te moo di Serigne Daam Sayna bu alhamdulillah ndeysaan tàmbalil ko njàngum xam-xam waaye Serigne Touba
jàngal na ko itam lu bari lool ci xam-xam xam nga ko kon day na sëkk ci fim jànge way juram jàngal ko alquran akus lëf ci xam-xam Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke ak galeel ko ñu ne Serigne Mor Penda Mbàkke day moom xanaa teel naa ñëw kon ci Sëñ Tuubaa ñu ne axa kay Serigne Touba ko jàngal xam-xam loolu xam nga moom mooy looli waaye ñu ne Serigne Mor Penda alhamdulilah kon mi ngi gënee Mbàkke Bawal bi way juróom wu góor wi génnee jamono way juróom wu jigéen di dem Mbàkke Kajoor ba tey loolu yàgg na de way juróom wu jigéen ba muy dem Mbàkke Kajoor di siyaare ji Serigne Touba da ko yóbbaale bi mu demee Serigne Touba téye ko fa téye fa Serigne Mor Penda ndeysaan moo tax Serigne Mor Penda day rëy na cër de ci mbokkum diineem mbokki diineem ak mbokki deretam ñu ne bi way juróom wu jigéen ànd ak moom dem Mbàkke Kajoor fa la ko Serigne Touba téye moo tax ñu wax ne Serigne Touba bi muy woote di jëme ci yàlla daa fekk Serigne Mor Penda wuyu ji moom ba noppi ànd ak way juróom wu jigéen ndeysaan ñu wax ne Serigne Mor Penda itam bi Serigne Touba di sanci bi Serigne Touba di ñëwaan Mbàkke Bawal ànd na ci taalibe yooya bi Serigne Touba di dem Daarul Manaan àndoon na ci bi Serigne Touba di ñëw Daaru Salaami di ko sanc àndoon na ci bi Serigne Touba di sanc Touba gii àndoon na ci ndeysaan Serigne Mor Penda Mbàkke radiyallahu anhu nee na am na loo xam ne moom moo ko gis ci Serigne Touba ci dëkkam bii di Touba te boobu Serigne Touba da doon doog a sanc dëkk bi Serigne Mor Penda Mbàkke nee na dafa am bis bi Serigne Touba di door a sanc dëkk bi nga xam ne boobu dëkk bi amagutoon sax ay kër man na wala kon kër yi sàkket la woon te bari wutoon Serigne Touba bi mu door a sanc dëkk bi lan wax de Serigne Mor Penda nee na am na bis ñu ànd maag Serigne bi ñuy dox ci àllu Touba bii ba ci yàgg Serigne Touba summi dàllam yi di dox ci suuf ma jël dàll yi dem ba ci kanamam ma teg ko Serigne Touba jéggi dàll yi di doxaat ma jëlaat dàll yi ndeysaan Serigne Mor Penda ay wax de daal di tegaat ci kanamam Serigne Touba jéggi ko ñu dem ba ci yàgg Serigne Touba daal di toog Serigne Touba ne ko Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko tey de xanaa yéemoo ti nga mu ne koy Mbàkke moom kay kemmaan la Serigne Touba ne ko dëkk bi dama ko bëgg joxub cëram loolu la Serigne Touba wax allahu akbar alhamdulillah la ilaha illallah wallahi ndeysaan moo tax dañu wax ne Serigne Saliou Mbàkke daanaka néew na lu mu daan sol ay dàll ci dëkkub Serigne Touba bi Serigne Saliou Mbàkke lañ wax de même bu daan dugg ci oto rawatina li wër jumaa ji bu dee tànkub kese lay doxe Serigne Saliou Mbàkke laa wax de Serigne Saliou moom ñun gone yi ñu ci bari xam nañ ko ñu bari daanan ko gis ñu bari ñu ngi koy dégg Serigne Saliou Mbàkke nee nan li wër jumaa ji moom bu daan dugg sax oto day summi ay dàllam demal moo tax Serigne Alhaji Bara Mbàkke bi mu ñëwee mu ne li wër jumaa ji lépp naan ko baare bu fi oto dawati ndeysaan ci kanam jumaa ji lañ wax de ci kanam jumaa ji wallahi ndeysaan diggante jumaa ji ak daaray kaamil Serigne Alhaji Bara Mbàkke nee na diggante boobu bii li tàmbalee ca koñu sow ba wala koñ bi ci Saalum te mooy féete gaar bi ak koñ ba féete Gede Serigne Alhaji Bara ne diggante maanaam daaray kaamil ak jullikaay ak beeg jumaay Serigne Touba ji bu fi oto awati nga xam ne ñoo xam ne Serigne Alhaji Bara sax ci boppam diggante boobu itam li wër jumaa ji deewu fi dox dàll déedéet day summi dàllam donte daane ci oto Serigne Mor Penda bi nga xam ne Serigne Touba summi na dàll yi mu jël ko tegaat ko ci kanam Serigne Touba rombaat ko biñ toogee Serigne Touba ne ko xanaa yéemoo ti nga mu ne ko ah kay Mbàkke Serigne Touba ne ko dëkk bi day
daf ma defal loo xam ne man képp la ko defal ndax bari ni nitu yàlla ñoo xam ne daanan wër pàkk bi nii pàkk bi di leen nëbbu seen bopp pàkk bi di leen nëbbu boppam moo tax dëkk bu tudd Touba toll ne Touba gii Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké képp ko mos a am képp sëñ Touba laa wax de boo doon wër Sénégal gii nii wala ngay wër Afrique kenn nit koo xam ne moom dëkkam bee moom képp ko am moom képp ci jomam xam nga da nga dégg ñu ne la maanaam Touba moo nekk deuxième capitale te pourtant Touba ab village rek la woon bi mu door a tàmbali village waxuma la ab kii de région de Touba du région te teewut am na ñoo xam ne ndeysaan buñ sañoon Touba li fi nekk du mat fukki kër ba mu door a tàmbali ba léegi te Touba li fi nekk moom ndeysaan mooy loolu moo jaaxal ñëpp Serigne Touba Serigne Mor Penda na ko dëkk bii day dafa nëbboon boppam ñu bari bi ma dikkee mu wuññil ma boppam moo tax sax ma fi rusa sol ay dàll loolu Serigne Touba wax Serigne Mor Penda Mbacké mi nee na am na bis boo xam ne itam Serigne Touba da doon julli yor te booba itam daa dox ba julli yor dab ko rek mu daal di kabbar tàmbali di julli yor te mel na ne boobu Serigne Touba daa xaw a mooy xibla am lu sama xel di wax Serigne Mor Penda ay wax de am lu sama xel di wax parce que samay bët moom dafa mel ni li muy gis ak fi Serigne Touba jublu xaw naa wuute xibla am lu sama xel di wax bi ma noppee Serigne Touba tontu ma ne ma Mor ma ne ko Mbacké mu ne ma xanaa waarooti nga de ma ne ko aha kay Mbacké moom kay sant yàlla rek mu ne dafa mel ni sa xel mi dane dañoo xaw a mooy xibla ci Allahu akbar la ilaha illallah ci sëñ Mor Penda Allahu akbar ndeysaan xam nga boobu moom meloo sëñ Mor Penda nekkoon ku dul yàlla doo ko xam ma leen gis mook sëñ Touba ja wallahi ndeysaan la xelam di xalaat Serigne Touba wax ko nii no ko dafa mel ne sa xel mi dafa xaw a xalaat ne dañoo xaw a mooy xibla daan ne ko li ñuy wax alkaabatu te moo di kaaba gii fun jublu dafay jublu daan ne ko suñ wëlbatiku woon ba xaw a mel ne dañoo wan ginnaaw xibla ji sax xibla ji mooy féete ca fa ñu sujjoote loolu la Serigne Touba wax wa haysuma kuntum fawallu wujuhakum satruhu loolu la yàlla wax yàlla ne yéen waa Makkatal Mukarrama amu leen aw lay ndax fu ngeen mën a nekk foofu mën naa nekk xibla ci yéen mais sëñ Touba li yàlla defal sëñ Touba defalu ko kenn kon kii mooy Serigne Mor Penda Serigne Mor Penda itam mooy borom Mbampana ñu wax ne Mbampana itam yàgg na ko sanc lool ndax booba dafa am bis muy waxtaan ak Serigne Touba daana ko man day bëgg naa foo ma féetale ma la fay liggéeyal ndeysaan Serigne Touba yebal ko Mbampana wax na ne booba itam Serigne Touba mel na ne Mbampana xaw naa yàgg ndax Serigne Mor am na fa ñetti at Serigne Touba door a ñëw njaareem wala ndeysaan waaye ñu ne Serigne Moussa Ka Serigne Mor Penda de xanaa moom dana am na ci lu Serigne Moussa Ka wax ci Serigne Mor Penda ñu ne Serigne Moussa Ka day boo dee jàng ay taalifam rawatina ci diggante Jazaa'u Zakur moo xam géej gi wala jéeri ji day tudd Serigne Mor Penda lu bari Serigne Mor Penda ay xaritu Bamba Allahu akbar fugras la woon Bamba defar xolam ba ab seex la woon bu fonk xeeti jàmbaar ku weddi laaj ña ko dogoon ca gànnaar Serigne Touba am na bis muy waxtaan ci géej gi ak xarbaax yi ca amoon daan na keroog gis na fa suñ maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na rasulullahi mu dey ko lool kenn du ko xam billahi daan ne ku weddi lii laajal Serigne Mor Penda moo fekke waxtaan wa keroog moo Penda kon gis nga Serigne Mor Penda mooy kii am na bis boo xam ne Serigne Modou Ka Diop nee dafa am bis ñu dem njaareem di siyaare ji Serigne Touba
Serigne Touba nuyoon ak Serigne Mor Penda ba ci yàgg mu muuñ Serigne Touba ne ko Mor Penda daa mel ne li ma gis ci sa kawar gi kawar gu weex la de bi jaaw la Serigne Mor Penda moom itam daal di muuñ mu ne ko xanaa ñu bokk sant yàlla ndax koo xam ne ba mu yor kawar gu ñuul ci teel lool nga ànd ak moom mu topp ci sa ginnaaw ba mu dem ba tàmbali gis kawar gu weex te mosoo koo jajj allahu akbar te jajji mooy lan mooy lii bul ko defati la nga defutoon dee ko def Serigne Touba gis nga kon Serigne Mor Penda ndeysaan kon daal ñoo ngi siyaare képp ku bokk képp ku sant Mbàkke ak képp ku sant Nene képp ku nu xam ak ku ñu xamul ndeysaan ñoo ngi siyaare ñëpp yàlla na ñaan di gën a bëggloo Serigne Touba saa bu nu waxee ba jum na nga nu jéggal assalaamu alayna wa aleykum jërë ngeen jëf